ci biir àllu suufu Vietnam ay yuuxu yu ñi dégg rekk ci yenn réewi Asie ñu ngi riir ci diggante garab yi. suba su nekk lu tollu ci fukki minute ak juróom waykat yi dañuy wëlbati ci kaw garab yi ci gaawe gu yéeme. golo yi ñuy wax gibbons te am laketu xonk dañuy bég ci bés bi fekk góor gi dajale njabootam ci wetam. Vietnam mi ngi tege ci tefes penku Asie du Sud-Est ñaari delta yu naat ñu ngi ci bëj gànnaar ak ci bëj sawlum te ab tundu xooj-xoojal moo leen xaajale ci anam gu naturel ci wàllu melo suuf ak ci wàllu climat. daxu Mekong bu am doole bi dafay rab yoonam ci biir àll bi ba mujj nekk benn delta bu mag. àll bi fi nekkoon dëgg-dëgg amatul xana ci biir parku Cat Tien di barab bu ñu aar ngir golo yi. ñii ay mbaar-mbaarle yu màcc ci seen liggéey. góor gi dafay lëngoo di jóge bant dem ci beneen ci gaawe te wóor na boppam lool. waaye nekkul kenn. kompam soriwul dafay fekki woote subax gi lii dënn la bu xam ni bés bu nekk dañuy koy def ngir dëggal seeni cër te wane seeni àll. seen doom ju jigéen ju am juróom at ñëw na fekki si waykat yi.